non di jamais vu barke alxuraan képp koo xamante si nii dangaa seetaanoon discours président Bassirou Diomaye Faye bi am loola naqari woon sama gars yi déglul fii nii barke alxuraan sama gars yi kenn du Seydina Ousmane Sonko ci mim réew waxati na tey jii nii le 1er janvier dafa demoon fële ca Passy mais di jamais vu sama gars yi déglu leen ko sell ki lam fa discours bi nga xamante si nii yëkkati na ko fa non di jamais vu. waxtaan ak waa département Foundiougne dinaa waxtaan ak waa région bi waaye dinaa waxtaan ak Sénégal yépp ndax duma premier ministre Passy duma premier ministre Fatick waaye premier ministre Sénégal yépp la kon ma jàpp ni dinañu waxtaan ci département bi tuuti ndax xam nañu jafe-jafe département bi mu wuutewul nag wuutewul ak jafe-jafe yi ngay fekk feneen fépp ci Sénégal waaye dafa am lu ñu sumb dafa am liggéey bu ñu door ndax yàgg laa ne wax ni réew kenn du ko defar ci tappale réew kenn du ko defar ci tappale réew ci dëgg ci transparence ci jub ak jubal waaye ci jubbanti la ñuy defaree réew réew nag bu ñu yoroon ci tappale ay ati at ay décennie boo yegsee da ngay njëkk a xayma mooy li ñu def xayma réew mi fan la toll bu ñu xaymawul woon nag liñ leen gaaral ba ngeen xam ko ñu ne leen woon seen boru réew yéen seen boru réew ñun waa Sénégal suñu boru réew mooy li nga xam ne ñi ñu dénkoon réew mi leb nañ ko ci turu kenn ku nekk ci yéen nga xam ne kenn ku nekk yéen yéeg nga ko yéega ko bis bu ne yaa ngi fay bor boobu ñoom biñ fiy jóge ne bor boobu boo jëlee koom-koomu réew mi yépp ni mu toll bor boobu boo ko nattee méngoo na toll na ci juróom-ñaar fukk ak ñeent ci alalu réew mi waaye biñ ko saytoo la ma wane yéen ñëpp xam ngeen ko bor bi mat na 119% muy téeméer ak juróom-ñeent téeméer ak fukk ak juróom-ñeent ci alalu réew mi mooy alalu réew mi yëpp boo ko dajale woon bor bi romb na ko c'est-à-dire du ñu 100% waaye 119%. loolu biñ ko defee li taxoon ñu def ko mooy dañu bëggoon ñun ñëpp ñu d'accord ni fii la ñu jëlee réew mi fii la ñuy démarrer ndax buñ ko defuloon tey jafe-jafe bu am ñu gaawantu dem ci télé ak rajo yi ne ñoom dañoo tële waaye il fallait mu am fu ñu démarrer yemuñ ci loolu ñu ne jub ak jubal ak jubbanti loolu nag dinañ ci waxtaan ak yéen lu gën a yaatu ci fan wala semaine wala weer yi di ñëw ndax jub bi ñu ngi ciy taxaw jubal bi bis bu ne li ñu bàyyi fa ñu toog ñun li tax ñu des fa ba léegi mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ci système ku ñu dénk nga foog ni yaa moom la waroon dem ci hôpitaux yi war a dem ci ndox mi war a dem ci courant bi nga damm ko sa poos ñu ne loolu dootu fi amati looloo ñu bàyyi fi ñu toog waaye nguur bàyyiwuñu fa te bu kenn jàpp ci yéen nag ni combat boobu gañe nañ ko parce que nit ñi dafa am lu ñu jikkoo woon lu ñu tàmm daan ko def ay ati at doo ñëw rek joxaj ñu bàyyi déedéet moo tax vigilance de tous les jours la pour que alalu réew mi dërëm bu ne nga xam ne ci seen lempo la jóge bu ngeen gisee may wax lii dama bëgg ñun ñëpp askanu Sénégal ñu jóge ci li fi newoon ndax li fi newoon du politiciens yi kese de ñun askan wi am nañ ci aussi responsabilité su may waxtaan ak yéen parce que man dong wala président Diomaye dong wala gouvernement bi dong mënul atteindre objectif bi lu dul li ëpp ci askan wi ndax nit mënoo am 100% waaye li ëpp ci askan bi li ma doon wooye bi ñu nekk opposition une masse critique li ëpp ci askan bi bokk ak yow yéeg-yéeg ni réew
dañ koy liggéey ci dëgg ci njub ak ci patience waaye réew du lu ñuy lijjanti réew du lu ñuy dëbbadaaxe réew du lu ñuy kolmate waaye réew it pour mu dox il faut mu am jiit yu baax yu jub yu bëgg réew mi am gis-gis waaye il faut askan wi fekk leen ci loola te dinaa ci dellu si léegi ba tax bis bu ne benn combat la boo xam ne système bi jógee gu fi de mi ngi fi ma nga ca administration bi ma nga ca justice bi ma nga ca bépp secteur boo jël ma nga ca primature ba ma nga ca présidence de la république ma nga fépp système bi jógee gu fi xeex gu dul jeex nag moo ko fiy jógee te li ko fiy jëlee mooy ñu jubbanti nit ñi ba ñu ne xocc liggéey boobu nag moo taxoon ñu ne nañu xayma wax ak yéen waaye képp koo xam ne def nga fi lu defuwut ci alalu réew mi nga war a mun a layoo loolu nag est-ce que am na fii kenn ku d'accord ni loolu dañ ko war a fàtte ko bàyyi ñëpp ñu dellu seen kër mu mel ni dara musul am ci réew mi est-ce que am na ku fi d'accord moo tax nee naa dinañ ci waxtaan ci fan yi di ñëw ndax man poste premier ministre tënkuma lépp loo xam ne yàq la ak fu mu munti jóge dinañ ko essayer defar ci suuf ndax loolu mooy cëru homme d'état dinañu essayer waxtaan fi ñu war a waxtaane waaye bu ñu demee ba gis ni nit ñi dañoo dogu ci continuer yàq dinañu taxaw jàkkaarloog askan wi yépp nag teg ko ci firnde yu leer ne leen ñi ngi yàq mbir te bu ñu continuer nii li woon moo fiy desaat wala lu ko yées te loolu mënatul way Sénégal ndax alalu réew dafa am léegi dañoo teg première pierre dëkk bu mel ni Passy waroon na am lycée bu yàgg ak bépp dëkk bu toll noonu ci biir Sénégal 65 ans après indépendance wala 66 ans ndax dugg nañ 2026 la ñuy doog a ne teg nañu première pierre pour Passy am lycée est-ce que xam ngeen lu tee Passy am lycée boobu ba léegi est-ce que xam ngeen lu tee dëkk yi ñu fi tudd yépp amuñu poste de santé wala mënuñoo jot ci ndox mi parce que alal gi waroon dem ci loolu la ay nit dugal seen poste loolu moo fi amoon ci réew mi ndax lycée bi 3 milliards 500 la ñu ne moom lañ koy tabaxee ne fas yéene nañ ko def ci fukki weer ak juróom-ñett dama ànd ak ministre des infrastructures mi ngi fii ministre de l'éducation nationale ngant gi mu am mu fekk ko Kédougou moo ko fi teew may insister nag monsieur le ministre bëgg naa bu ñu nee fukki weer ak juróom-ñett yi jot na ñu mën a dellu si fii Passy ne lycée bu bees tàq la ñu jox waa Passy wóolu nañ la ci ndax gis nañ ni ngay liggéey waaye li ma bëggoon wax mooy 3 milliards 500 ñu def ci lycée bu yanj bu yaatu mun a jël 1500 élèves ñu defar ko ba defar ci terrain bu yanj ak gazon synthétique am léegi imagine leen ki jël 100 milliards damm ko ci poosam ñaata lycée lañ ci mënoon tabax ki jël 100 milliards damm ci poosam ñaata lycée lañ ci mënoon tabax te moo ne am na ñu taxaw temb ne kooku fi mu ne nii donte rapport Cour des comptes wala rapport OFNAC wala rapport IGE épinglé na ko nañ ko bàyyi mu dem toog këram am na ñu taxaw temb gëm ni loolu moo war a am 100 milliards boobu ñaata lycée lañ ci mënoon tabax ñaata hôpitaux ñaata poste de santé réew mu la gën a sell ni mu yoree alalam moo la gën a développé Sénégal ñàkkul de
dañoo deful xaalis gi fi ñu ko waroon def defuñu ko ci mbay mi defuñu ko ci càmm gi defuñu ko ci industrie bi defuñu ko ci les services sociaux de base waaye ku fi toog rek jàpp di tey da ngaa war a nekk coûte que coûte milliardaire li ma wax ni ñun nag askan wi am nañ ci responsabilité yàgg naa leen wax ni homme politique bu ñëw yor ay walis di leen séddale alal ab sàcc la ndax amul fu mu ko mën a jëlee la ñuy xaar ci homme politique mooy nañu njëkk a xool ndax ku jub la fi mu jaar yëpp ndax Moustapha jël dërëm bu moomut est-ce que ku ragal boromam la ci alalu réew mi ñu xool est-ce que ku bëgg réew mi la patriote la est-ce que ku am xam-xam la est-ce que am na gis-gis ci réew mi kooku bu ñëwee laaj leen même bu bokkul ak Ousmane Sonko parti jox leen ko ndax su ngeen ko joxee mu defar waaye kenn du tànn nit parce que ñoo bokk waaso wala moom moo fay sama facture naam ñun ñëpp ay jullit lañu ay sénégalais lañu te nit ñu yaree mooy solidarité waaye solidarité ci la nga moom solidarité ci la nga liggéey ñàkk ko waaye solidarité ci alalu réew mi musul jëmale réew kanam ba tax nag bëri na loo xam ne tudd nañ ko fi wax nañ lu jëm ci paj mi balaa may ñëw dama waxtaan ak ministre de la santé du ma fi nekk di lim waaye ministre de la santé